Assalamu alaikum. Internet ci sen media tv yi ñoo ngi len di jaajeufal te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa baax gaay histoire boletina Sénégal ak Égypte gaay Sénégal ak Égypte dañuy dajé wat bi yon nak gaay éliminatoire la mu ñël deuxième tour bu kan féminine bu Maroc bi nga xamanteni ci atum 2024 bi lañu koy amal Sénégal gannaaw bam jallé ci premier tour bi Égypte tamit sun doom nday ñom sun noy nexos tamit dal di jall ñomit ci premier tour bi ci deuxième tour bi ñoy dajé té gaay kenn mom moy jall hein wala kenn mom moy jall ci deuxième tour bi pour mëna xalaata qualifier ci kan bi nga xamanteni ci jigen ñi la ñël tan koy amalé fof ci Maroc japp leen ni gaay match aller bi fi ci Sénégal lañ koy jogonté ci stade la dior bu ties hein wala 30 novembre lay doon 17h lay tambali boudé nak retour bi lyon yi ñom ñoy dem fekk ji wa égypte match bobu gaay 5 décembre inshallah lañ koy jouer à partir de 16h mi ngi nonu gaay digënté Sénégal ak égypte japp naani histoire la bo xamé tane ci ba mu tambalé yag na fim toll ni ba légui gissaguñu jéxital bi parce que say suñ fogué ni jéxna compétition daat ñuy bolé wat mais lu ci mënte xew rek nawon fawona fan leen daan jaar japp door daadi jall boudé ancien international sénégalais bi nga xamanteni ci moy Henri Camara tém bok ci génération bu 2002 bi Henri Camara bi nga xam dafa gawone ban ka daan wowe TGV mom nak da fay jox ay conseil jeune joueur pépite bi nga xamanteni ci mom modi Amara Diouf muni Amara Diouf dal niñ ko gisé ni joueur la bo xamanteni ci mo ngi ci yoon mais muni fim toll ni média yi bari nan trop li ñuy wax ci mom muni nak actuellement mom joueur bi li nga xamanteni ci mom la gis ni bu ko amé rek dina doon joueur bo xamanteni ci ñepp dinañ ko bayyi xel ci aduna bi moy entourage bu baax moy ñi nga xamanteni ci ñoko jégué ñu yor ay mbiram ñi nga xamanteni ci ñom ñoko wër buñ ko géré ci ni nga xamanteni ci non la waré Amara Diouf dina ci génn ji mais néna bu loolu amul rek da fay metti ci mom parce que dafa bari déjà pression locale muy fi ci Sénégal ak pression bo xamanteni ci média yi dañuy fessel ay information yu bari ci mom muni nak joueur mom yenn say da fay metti parce que pression bi da fay bari lol muni lolou mën na indil ay jafé jafé Amara Diouf bu féké entourage bu baxul mi ngi nonu gaay Henri Camara néna Amara Diouf faaw mu am entourage bo xamanteni ci bu bax la muni nak mom Henri Camara staff technique bu équipe nationale bu Sénégal wo nan ko ci néna avant ñuy dem ci CAN 2002 bi néna Augustin Senghor muy président Fédération Sénégalaise de Football déplacé wuna ñew ba ci kërëm ñom ñaan ñu tok waxtaan mu laaj ko num gisé mbir yi laaj ko tamit est-ce que bëgg na intégrer équipe nationale bu Sénégal mu ni mom fim toll ni parégul pour daadi intégrer staff bi néna nak amul ak kenn problème wala néna amul ak kenn problème mais dal mom néna mom fim toll ni dafa préférer daadi tok nek ci ay mbiru bopam parégul pour daadi dugg ci staff bu équipe nationale bu Sénégal mu ni nak yenn joueur yi nga xam xamna len djegena len sekku ko ak ñom neena avant match da fay bari lo xamanteni ci daf len di envoyer message donc gaay mi ngi nonu mom légende bi xamanteni ci mom modi Henri Camara non la waxe neena fim toll ni parégul pour intégrer staff bu Aliou Cissé muy staff bu Sénégal neena joueur yi nga xamanteni ci djegena ñu ko avant match mom dina len envoyer ay message yo xamanteni ci c'est ci digëntem ak jour yoy la mi ngi nonu gaay Henri Camara nonu lako waxe gaay est ce que japp ngeen ni Henri bi bu ñoon ci staff bi dina don lo xamanteni ci lu bax lay don pour équipe nationale bu Sénégal voilà parce que gaay gis ngeen ni comme niko ñepp setlo ñun Sénégal fim toll ni suñ équipe nationale yi efficacité moy suñ problème Henri Camara nak attaquant la won voilà té japp naani mom expérience bi nga xamanteni ci am nako ak benn xam xam bi japp naani war nako mëna indil suñu attaquant yi nga xamanteni ci dañ koy soxla lol mais Henri mom gaay fim toll ni néna padégul pour daadi rejoindre équipe nationale bu Sénégal lu ñël gagne le Sénégal gi nga xamanteni ci moy Pape Matar Sarr mom nak champion d'Afrique bi gannaaw bam dello ci clubam bi trêve international bi jéxé muy Tottenham tay ñom Tottenham séance d'entraînement bi nga xamanteni ci don nan ko amal tay ci aljuma ji Pape Matar Sarr bok ci Pape Matar Sarr entraîné wul lool nak gay entraîneuram mu nek Postecoglou mom wax na ci néna Pape Matar Sarr dañ koy surveiller dañ koy tek ay gëtt wala di xol lan moko dal parce que fa am problème bu ndaw bi mu delu sé ci trêve international bi ñun nak xamuñu actuellement Pape Matar Sarr suba wala gannaaw suba lan lay yek ci yaramam mais dal fim toll ni mom Pape Matar Sarr dafa am ay problème yo xamanteni ci mom lay yek ci yaram bi ni mu waxe mom Postecoglou moy manam Pape Matar Sarr dafa blessé néna lool mom motax tay ci aljuma ji Pape Matar Sarr entraîné wul ak équipe bam muy Tottenham mi ngi nonu gaay mom Postecoglou nga xamanteni ci moy entraîneur bu Tottenham moko xamlé gaay Pape Matar Sarr ñong koy souhaiter
propre établissement liko dal ba nga nek lo xamanteni ci lu graw la mi ngi nonu gay trêve international bi bayiwul pap Matar Sarr comme ni nga xamanteni ci non lañ ko gisee ak yenen joueur yo xamanteni ci ñomit am nañ ci ay gañu benen nouvelle bo xamanteni ci dafa jëm ci walu blessure wala muy terre segen bi nga xamanteni ci mom ci trêve international bi mom portier catalan bi mok équipe nationale muy allemand ci la blessé wala gañu la am ci ndigli muy mu fay yek ay metti yoy nak gay ba legi sédou lan blessure bi gay ba legi wërul ñom nak xam nga ni Barça dañu am match ci weekend bi contre Rayo Vallecano bu Paris mais match bobu gay terre segen du nek ci camp yu Barça yi du golu nenañ tamit gay match bi nga xam mom lañuy jouer Ligue des Champions contre FC Porto match bobu tamit bo len moytuul mom terre segen meun nako baña golu mu nek gay un véritable coup dur pour Barça wala Barça ak Real nak gay li ray wone ni ay doomu nday deugantane lañu ñi ñom Barça ñongi konti sen ay blessé Real de Madrid aussi tamit gay ñongi konti sen ay blessé parce que Rodrigo mom aussi tamit joueur brésilien bi dafa blessé lolou mi ngi ko jëlé momit ci sen match bi nga xamanteni ci doon nañ ko jouer ci trêve international bi contre équipe nationale bo Argentine mom doomu nday Lionel Messi muy Rodrigo nenañ jeune bi moy metti mais nak gannaaw diagnostic yi nga xamanteni ci def nañ ko amna déjà ay média yo xam ñoo commencé lan di bind ni diagnostic bi genn na Rodrigo ci jeune homme bi gisun ci dara mais gaay mu nek information bo xamanteni ci dinañu ko top bu baaxa baax blessure yo nga xamanteni ci nak fim toll ni sonal na ay joueur yu bari joueur français bi nga xamanteni ci moy Jules Koundé tem nek fof ci FC Barcelone mom wax na ci néna fim toll ni mom biri dafa metti dafa jafé wala dafa metti dafa jafé parce que match ni joué dafa bari ba paré rythme bi dafa intense niveau bi dafa gëna yék mune lolu mom motax joueur yu bari dañuy blessé mune fim toll ni mom joueur yi sen santé dafa doy war mune parce que ci danger lañu nek match yi bari nañu rythme bi yëkëtu ko na trop mune lolu mom motax ngay gis ay blessé yu bari ak aussi tamit ay blessures graves mune li ni boko waxe yeen say day déranger ñenn ñi mune parce que yeen ancien joueur yi wala yeen chroniqueur yi dañuy wax naan même bu ñëk match yi dafa daan bari mune même bu féké loolu dëgg la match yi dafa daan bari aussi tamit mune loolu baaxul même bu dé nañ ko doon def bu ñëk diko def ba légui nan xam ni loolu baaxul té du mësa baax parce que match yi dafa bari mune Tchouameni kas nako loolu nga xamanteni ci compatriotam muy Tchouameni wax nako néna loolu dëgg la match yi dañ ko wara xolaat parce que dafa bari trop muy match yi nga xamanteni ci mom lañuy jouer ak sun club diko bolé aussi tamit ak match trêve international yi mom défenseur bu Barça bi nga xamanteni ci français la muy Jules Koundé nonu lako kassé joueur algérien bi nga xamanteni ci moy Youssef Atal tém nek fof ci OGC Nice gaay yeen nga fatalikou Atal dafa defone ben publication jëmele ko ci Juif yi muni dal Juif yi liñuy def ci Palestine di len song di len ray muni lolu yalla nako yalla neenal muni nek loxo Palestine wala Palestinien bo xamanteni ci yëkëti na dara diko jëmele ci ay wa Israël rek muni loxo bobu yalla na ci yalla and ba mu dal bu baaxa baax lolo tax gaay fim toll ni Youssef Atal placé nan ko en garde à vue actuellement gaay mo nga ta loxo yoon parce que ñi xamanteni ci ñoy police bu Nice ñom ñoko japp wala ñom ñoko tek loxo ndax mbir yoy nga xamanteni ci xewon na mbir yoy nak bimu xewé ñi xamanteni ci ñoy Nice ak sax Ligue 1 bi adion nañu Atal wala adion nan ko yagul dara ci trêve international bi football na ak équipe nationale muy Algérie ba mu délo nak ci lan ko japp wala tek nan ko loxo lolu gaay depp ci suba la néna inshallah gaay dan koy déféré dan koy déféré parce que poste bobu nga xamanteni ci defon nako nenañ poste bobu dal day yé fitna ci digënté xéet yi ak ci digënté diiné yi mu nek nak gaay yi ay jafé jafé yo xamanteni ci ñom juif yi ak ñi bëgg Israël ak ñi nga xamanteni ci bëggu ñu jamm julit ñi ak ñi nga xamanteni ci ñoy néwgu doolé gi vraiment ñu ngi koy tek ci kaw Atal fim toll ni nak gaay japp nañ ko ma nga ci loxo policier ya nenañu dinañu ko déféré mom Atal mu nek lo xamanteni ci dañ koy ñaawlu bu baaxa baax lool nga xamanteni ci dalna ci kaw joueur algérien bi nga xamanteni ci moy Youssef Atal bi nga xam dafa dañ indi ñiapalem ci ñi nga xamanteni ci ñoy wa Palestine té Israël japp leen di leen ciongu di leen ray ci lo xamanteni ci téguwul ci yoon budé agent bu Erling Haaland muy Pimenta nak dañ ko laaj niko est-ce que digënté Haaland ak Real dafa am lu ci nek est-ce que Haaland dafa bëgg dem est ce que waxtan daf ci am wala Real daf ko bëgg muni lolu man waro len mako laaj mais Real de Madrid ngeen koy laaj muni nak Haaland fim toll ni lima len ci meuna wax wa ñu laaj ko ci ballon d'or muni Haaland mérite na ballon d'or bi te man gëm na ni Haaland bis dina ñew mu gagner ballon d'or bi mais dara mom leer na ma wala muni dara mom leer na ma te lima leer moy Haaland jël ballon d'or bi jël Ligue des Champions lolu mom moko gënal lolu mom moko dakal mom nak Haaland agent muy Pimenta mom mo wax lolu gaay sen media tv le
woy len di abonner di aimer blé nexu samit ngén di partager.